wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokku internet Baghdad Vision, ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziar, di leen baal àq tey di leen baal tey ñaan suñu borom tabaraka wa taala boo leen jéggal. ginnaaw loolu ñu ngi leen di siyaare di leen ndokkale ci weeru mag wu tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk muy weeru safar. mu mel ni nag ñu ngi ci waajtaayu màggal gi waaye di ci ndokkeel jullit ñëpp ak taalibi rawatina taalibi Sëñ Tuubaa yi, waaye bu mu ne waa rawatina àdduna bi yëpp macha allah. xam naa dama ñëw rek incha allah fas yéene waxtaan ak yéen ci point bu gàtt bu jëm ci màggal gi. mel ni jafe-jafe yi nga xamante ni mbokk taalibe yi dañ koy dund léeg-léeg bu ñu ñëwee ci màggal gi. li ci njëkk bokk na ci bu ñu ñëwee Touba rek seen jafe-jafe bi njëkk mooy naka la ñuy def ba yegg fañ dal. ñaareelu jafe-jafe bi mooy léeg-léeg fi ñu leen di wàccee sori lool. la ko waral mooy dëkk bi xat gi muy xat circulation bi ak yu ni mel tax dañ leen di wàccee foo xam ni bala ñuy yegg fa ñu war a dal day metti ci ñoom lool, nekk ay coono. ginnaaw loolu bala ma dugg ci waxtaan mbokk mi maa ngi lay ñaan rek vidéo bi soo ko mënee partage aimé ko dana am solo ndax mu gën a yaatu ci mbokk yëpp incha allah. mbokk yi bu fekkee ñi nga xam ne dañu jóge ko côté sow bi nga xam ni dañuy jóge ko Dakar, Thiès, Mbour, Xombal, Diourbel ak yu mel noonu nga xam ne nii rek la ñuy bàyyee ko daal ci gàttal. ñooñu conseil bi ma leen di jox mooy su fekkee mënuñoo teel a màggal si nañ fexe bañ a jaar ci APS bi. conseil bu njëkk bu laa leen di jox mooy nañ fexe bañ a jaar ci APS bi. ku ne xam ne APS bi jafe-jafe yu méttee métti suñ ne suba la màggal gi wala ginnaaw suba la màggal gi la ci mbokk yi di dund. léeg-léeg da ngay daawal sa oto Dakar ba yegg si ci fi nga war a fayee pour jàll foofa nga fekk fa àddinay nit àddinay oto nga xam ni léeg-léeg nit dafay am gën gaa gàtt 4 heures de temps wala lu ko ëpp. nga jóge ko fa bu fekkee dangaa war a dem dal lu mel ni asalem wala nga dal sa dal ba nekk asalem wala mu nekk garas daaru wala mu nekk Gédé wala mu nekk Baxdaad wala mu nekk Aliya wala mu nekk Daaru Xaddim wala mu nekk Tawfeex. su boobaa jafe-jafe yu métti moo lay dal ndax route bi nga war a jaar pour dem ci gox yooyu ma wax yëpp dafay xat lool surtout tëli bi te ku ne xam na ni ci nawet lañ nekk te Touba bu newetee tegg ci mbedd yi wóorut ndax mbedd yi dañuy am ndox lool. kon kooku ban solution nga koy mën a jox su fekkee ala kulli xaal ci bindu suba la rek nga mën a ñëw su ma soñoon nga jaaree Daaru Muxti mooy gën a jàppandi ci yow mi jigi ko Dakar wala Thiès wala yi ni mel war a màggal si te mu wóoral sa dal ci gox yi ma wax fa la nekk. kon soo mënee jaaree Daarul Muxti maanaam Thiès, Tiwaawan, Ngaay, Pekes ñëw wàcc ba Daarul Muxti foofu mooy gën a jege ci yow ay asalem ay Gédé ay Daarul Xaddim ay Aliya ay mboolem gox yooyu yëpp moo koy gën a jege. kon nga jaaree foofu mooy gën a jàppandi ngay jaar ci APS bi ñëw daanaka coono ya ngay am ci kaw APS bi dëgg-dëgg boo ñëwee yaa ngi war a jaar fi ñuy wax jannatu ku ne xam ne màggal day xumb. Sëriñ Saaliw Ndigal Cuun cantaak ko ni fa la ñuy màggalee nga jugee koo fa dugg dem Madiana rompé Sëriñ Seex kuréel Sëriñ Seex jugee koo fa war a dem Madiana war a jàll noonu. surtout nag boo waree dem Daaru Xuddoos màggalee fa wala yu ni mel wala Sura wala yu ni mel coono yi day gën a bëri. waaye loolu li ma ciy wax rek mooy su fekkee nag da ngaa dugg oto mu yóbbu la Mbàkke ci ngay gën a am ay jafe-jafe yu betti. waaw su fekkee yow amoo oto amoo dara da ngaa dugg oto rek car wala biis wala yu ni mel mu daal lay yóbbu Mbàkke mu wàccee la ci rond-point Olom gi
nga jël taxi wala nga jël oto pour mën a débrouiller wu mën a demal sa bopp moo gën a yomb fuuf ka ngay dem Mbàkke ndax xam nga ni Mbàkke boo fa demee pour nga mën a dem asilem faw nga demaat corniche suñu seex wa ilaa faw nga jaar ci rond-point bi wër jumaa yi wër Touba kii bi maanaam tali bi wër Touba te ñu naan ko corniche bi mooy tali bi jaar ginnaaw kër sëriñ Modou Boussa Dieng dugg noonu daal di dem ba 30 suñ Seex Gaynde ba def noonu wër Touba faw nga jaar ci tali boobu te mën naa xat pour nga yegg ancien garage rek loolu problème la ci buñ ne suba la màggal gi wala buñ ne la ginnaaw suba la màggal gi ndax xam ngeen ne màggal gi lu ñuy gën a dem fan yu mujj yi ci màggal gi dafay gën a bokk ci màggal gi dafay xat lool ki man la kon yaakaar naa ne ñaari révélation yi laa ciy joxe waaw beneen bi dama koy joxe jëmee ko ci ñi dëkk ci dëkk biir ay taxi léeg-léeg gan ñi dañuy dund ay coono yu méttee métti mbokk yi nañ xool ci suñu diggante ak yàlla ci màggal nañ xool suñu diggante ak sëriñ bi ci màggal mbokk yi nañu xool tamit suñu diggante ak bi dëkk bi wormaal gi ak yi ni mel mbokk gan goo xam ne dafa jiwe ko Ndakaaru wala yi ni mel ñëw màggal si nga war koo yóbbu fenn facture ko lu méttee métti lu diis lu bari ba pare yemoo ci waaye da nga koy teg pression bi nga koy teg mooy moom di gan la xamul fi mu jëm waaye da nga naan ko yow da nga naan ko yow de da nga may wërloo rek ba mujj da ngay mer sax yow chauffeur bi ne ko wàccal fii fay ma sama xaalis fii daal lay yemale wàccal fii nga xam ni yooyu mën naa ñàkk ci màggal gi mbokk yi yéen ñi koy def ngeen bàyyi ci xel donte day métti ndax soo bëggee yow yëpp koo xamante ni xamoo fu mu jëm day métti waaye yow mi yëpp lan nga war a def dangaa war a wax na woote fi muy dal su wootee li ciy dimbali mooy kooka dana la mën a gindi ba foofa nga bu fekkee xam nga ko nga mën faa demal directement sa bopp loolu benn la ñaareel bi yow gan gi bul jël gan comme yow taxi déedéet doo gindee ko bul jël gan comme yow taxi pour mu yóbbu la ndax màggal dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw dëkkuñu ci dëkk bi waaye ay gan lañ màggal si pour taxi ci biir dëkk bi nga xam ne ñoom client yi ñoo leen di gindi waaye ñoom duñ gindi kenn kon kooku moytu ko yow boo bëggee gaaw àgg sa dal ñetteel bi mooy fi ngay dal boo yoree seen numéro bu ko yemal ci sa téléphone bi képp ñu ëpp ci nit ñi ay iPhone la ñuy yor iPhone à tout moment mën naa fay kon li gën a wóor mooy jëlal fooy nga bind ci numéro bi dugal sa pochette wala nga dugal sa saak saa bu sa crédit jeexee da nga am occasion wu mën a jël numéro bi murit boo gis muy dem boo ne ko baal ma nga wol ma numéro bi mu wol la ko murit yi amuñu problème boobu amuñu benn problème kon loolu maa ngi la koy gën a dénk yow mi nga xamante ni da ngaa ñëw ci dëkk bi ndax tey bu fekkee da ngaa jël numéro bi rek def ko ci sa téléphone bu sa téléphone fayee doo gindeeku kon li ngay def mu gën a wóor mooy da ngay jël numéro bi nga xam ne moom ngay wootee nga daal koy bind ci fooy daal koy def ci sa pochette wala nga def ko ci sa saak loolu dana la dimbali bu sa téléphone fayee nga mën a daal di woote jël numéro ba daal di woote loolu dana la dimbali. la ca topp mooy seret yi ma ñëw ci ñi nga xam ne seret lañ ñu yor ay seret loolu nag su ma koy wax li ci ëpp solo mooy ñi koy def dëkkuñu ci dëkk bi ay gan lañ mooy seret yu bari ci màggal ay gan lañu doon waaye loolu mbokk yi am na loo xam ne war nañ cee def taxaw seetlu bu baax ndax da ngay gis ne su fekkee arrêt boo xam ne 100 francs nga doon fay màggal ñëw nga yóbbu ko ba 500 mbokk yi
loolu métti na lool ci gan ñi loolu dis na lool te loolu man am na côté boo xam ne damay d'accord mais dafa ëpp lu tax may d'accord mooy su fekkee arab yi nga doon dem directement dañ la aaye télé bi yow borom sareet bi ci mbedd mi rek nga mën a jaar te fii ci Touba comme ni ma ko waxee woon sànq ndox dafay bëri bu nawet jotee mën nga jaar ci mbedd ba mu yàgg mu am ndox nga wàññeeku wala nga jaar ci mbedd ba mu yàgg xam nga murid léegi dañoo xiir léeg-léeg dañuy gis mbedd moo xam ne dafay am espace pour nit ñi jaar fa jàll mais dañ koy baas ba pare baare ko loolu mbokk yi nañ ci bàyyi xel ñu koy def nañ ci bàyyi xel te xam ne mbedd mi pour gan ñi la pour gan ñi mën a dem doxi seen i yitte mën a nekk ci màggal gi bu baax a baax kon ñii baas mbedd yi ba pare baare ko loolu mën naa ñàkk même boo mëntu ñàkk baas boo baasee ba noppi nga bàyyi ko noonu bu ko baaree nit mën na fa jaar oto mën na fa jaar lépp mën na fa jaar mais facture yi ñuy facture gan ñi fu la daanalee dafa metti Mbàkke Tuubaa yi presque dañuy dem 300 man dama jàppoon ni ku yor sa Mbàkke Tuubaa wala nga yor sa sere fii ci dëkk bi suñ Tuubaa defal la lépp dëkk bi nga nekk maanaam sa lekk sa naan génnul ci sa wërsëg bu ma ko soñoon wax dama naan génnul ci sa wërsëg ñu ci ëpp wax dëgg yàlla màggal ci nga mën a sàkku aw yiw bu bëree bëri xaalis li en général da ngay gis taximaan boo xam danaan la man de liggéey naa 200000 waaye ci oto bi laa ko defaat c'est parce que loolu àq la kon vidéo bi mi ngi gudd foofu laa koy yemale dana amaat deuxième vidéo boo xam ne su laajee ma dalal ci nit ñu waxtaan ngee ko danaa ko def waaye ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi waaye partagé ko mu gën a yaatu vidéo bi gën a yaatu ci mbokk yi incha allahu taala jërë ngeen jëf